bu ngoonee nañu daje kër Gaston. combat bi ñaata heure nga ko yëg. non amul heure damaa ndogu ba pare mu woo ma ne ma bu ñu ndogu ba pare. nañu daje kër Gaston. boobu xamagoo lu xew. non xamu lu xew. xamagoo lu xew. non. bi ngay jógee sa kër. non. jër ko. parce que ki ma yor wóolu naa dafa wóolu Aziz ki ko wóolu ki ma yor wóolu naa ko xam naa mooy kan xam naa ambition ci làmb xam naa doy gu ko yàlla may ci làmb kon ñu ngi ko koy sante loolu laa ci am après ñu dem ma gis Boy Niang ñu ne ma loo fi yut ma ne leen xaw ma lu fi yut waaw donc loolu laa fi am donc nit nag mënoo joxe bopp ro ci làmb nga ñëw mën la signé nga signé man signé wu ma sax moo signé loolu laa ci am. dëgg la ah oui Fatima ñëwal. man sama question boobu ma foog parce que man Bombardier client la mais nga ñëwaat jël Boy Niang en même temps. Balla loolu préparation métti la il faut nga dëddu àdduna wax na ko léegi. maanaam nga dëddu lu bëri pour nekk au top. préparation boobu dina métti de. waaw tàmm nañ ko nag. parce que depuis ba ma nekkee xale ba léegi moom laa xam. dama ne bëri rek dugg ci làmb sama 2005 bëri naa 5 combats. 2006 bëri naa ci 4 combats. 2007 presque ci laa dugg ci galaa bi. kon yaakaar naa ni mis naa entraînement bi te puis xam naa ko mettit aussi tamit yàgg naa ko di ko dund sama yaram. moom laa xam bu ma sport wu sax dama yem feebar. tellement que nag aussi ay xale lañu. def naa lépp li nga xamante ne moom la champion war a def. nee nga ñëw rek fekk ñu ne la nga signé mais. combat Balla Gaye Boy Niang bëggoon nañ ko muy waa Pikine muy waa Guédiawaye bari na woon. ñu ko doon coow. est-ce que yow bi nga ñëwee doon na loo xamante ne a bett na la. non. nga fekk dans la vie moom ci làmb amul leen lu may bett ci làmb parce que ci la moom laa xam kon xaaroon nga combat bi am xaaroon naa ko soit que dañuy bëri ren wala déwén wala après donc lu jot yomb mooy li ma ko wax keroog ménagère bi nee naa ko mu ngi doog a jot jot na nag mais waaw mais Boy Niang c'est vrai jot na def na vraiment li tax mu war a mën a bëre ak yow combat bi lu mu war a mën a jëriñ làmb combat Boy Niang Balla Gaye numéro 2. waaw jëriñ na làmb lu bëri apporté na làmb lu bëri boo ne Ama Baldé tey ne Modou Lo làmb mënul wax maanaam mënoo wax ci misaal nga naan dekkil na làmb lii la gars yi di wax nga ne Boy Niang Balla Gaye kon ni nga ko faral di wax dañoo sonn ci Balla Gaye Eumeu Sène Balla Gaye non man nag moom dafa mel ni Gaston dafa maa dégg parce que loolu mu kase loolu waxtaan ci pendant émission yi pour mu kase même tati tout le temps grand contre petit grand contre petit mooy neexal lamb mooy yoon voilà kon nga xam ne kon loolu bokk na li nga xamante ne amateurs yi ñoo ko gënoon a bëgg sénégalais yi ñoo ko gënoon bëgg donte ne mag bi tax ñi naan mag kon par rapport ak man Bombardier boo dee seet magee na ma 10 ans ay Eumeu Sène magee nañ ma 6 ans ay Yékini magee nañ ma 10 ans mais ak bii bokkul parce que tey boo seetee même sa tofa la waaw li lu ñu magee bëriwul quoi donc loolu dafa am solo donc daal gëm naa ne daal làmb la boo xamante ne sénégalais yëpp a ngi koy xaar te yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm kon dama nekk ci ñaari préparation première bi mooy Bombardier boobu dinañ ci ñaan yàlla nañ ci la boobu sax lañu war a dugg nii